jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñu ngi leen nuyuwaat baax a baax di leen ziar di leen joxaat seen wàccuwaay bu wér di ñaan Sénégal yéen a fi jàmm yàgg di ñaan waaye dawlu yi suñu borom yërëm leen te xaare leen te àjjana firdawsi ñi feebar tëdd si hôpital yi si kër yàlla suñu borom fëgg seen bopp rawatina ñi caabi féetee ginnaaw yàlla suñu borom may leen liberté ndax liberté dara dàq ko 14 raisons yi fépp fu détenu nekk rek maa ngi lay ziar bu baax a baax di jox sa wàccuwaay bu wér comme niñ koy defee jour bu ne bis bu ne ak ndaanaan lu ne dinaa tey ñëw xool si Mame Balla gannaaw bu mu jugee si combat ak Anaconda coow li bari maa daan ak daanoo lépp dina leer tey ñëw seet si ko Mame Balla borom top 5 wala Mame Balla no top 5. non Mame Balla borom top 5 jaar naa bu baax a baax di nuyu mbokku internet yi bu baax a baax di nuyu sa cameraman bu baax a baax waaw di nuyu fi ñu fekk nii Géejawaay Cité Gadaye waaw Cité Santé ak Cité Sar di bëggee ñëpp di bëggee waa Géejawaay yëpp di kontaan ñoom bu baax a baax gis nañ journée bi wax dëgg yàlla taxaw nañ ci wax dëgg yàlla def ci liñ ci war a def ñoom ñëpp moo loolu macha allah moo loolu waaw génn 53 ASC yëpp benn saa nii moo loolu xam nga waaw boobu moom benn saa nii moo loolu gàcce gaaraama waaw di nuyu ASC yi fi nekk yëpp tamit mooy ASC Akis Minam Jokko Gonay tey moom sa réew diisoo xam nga ñëpp benn saa ñu ne bëggee ñëpp di nuyu ikri Géejawaay fi nekk yëpp benn saa nii moo loolu quoi wax dëgg yàlla Géejawaay gi wax dëgg yàlla keroog ñëpp jàppale nañu yéene nañu moo loolu quoi ànd ak ñun gunge ñu ba suñu borom may ñu ndam incha allah rabbi. suñu borom may leen ndam. suñu borom may nañu ndam. mais Mame Balla ñu gis bi nga ñëwee stade Guédiawaye yëpp lañ gis si biir combat yi ñu gis ñaari rakk bëri si ku si mel ni Soura ku si mel ni Dame Junior. waaw mais moo loolu parce que moo loolu su may rakk lañ la preuve rek bi ñuy def shooting benn saa nii xam nga maa ñoom ñoo bokk fi ñu sumee ko maa tekki sama sër takkal Dame Junior defal ko qualité itiré ko mu dem def shooting pare ma tekki ko takkal ko Soura defal ko comme ni ma defal Dame moo loolu quoi su may rakk lañ moo loolu di nuyu sama rakk yi fi nekk yëpp benn saa nii rawatina ikri wal fajri moo loolu quoi di ñaanal fii sa góor yàlla may ko ndam benn saa nii moo loolu quoi di ñaanal balañ bu ndaw benn saa nii ba amaatee combat yàlla may ko ndam di ñaanal Isnef numéro 2 yàlla may ko ndam moo loolu quoi xam nga di ñaanal école yi wal fajri bi yëpp benn saa nii ñi fi am combat yàlla may leen ndam ñu amagul combat yàlla may leen combat may leen ay victoire ku mel ni X9 benn saa nii ñu koy ñaanal yàlla may ko combat bu baax a baax am na combat bu ñuy ruumadaat yàlla na yàlla dogal mu taxaw te bu taxee yàlla na si yàlla na ko yàlla may ndam quoi keroog benn saa bis bi noonu la mënoon demee quoi moo wax dëgg yàlla moom Géejawaay yëpp ñu génnee suñu moyen nag teg si taaba ji quoi waaw génnee suñu moyen teg si taaba ji parce que supporter yaakaar nañoo bari mais da ngay dem di yaakaar si homme politique yi fi nekk wala bonne volontaire yi mais gars yi benn saa nii xam nga buñ si jàpp ay dernier minute lañ si jàpp wala doo leen gis wala da ngay woote bay bëgg a dee rek bëri na mbër buy toog si télé bi di woote naar di wax ñi ngay woo doo si gis kenn mais da ngay def sa devoir rek bu jotee parce que benn saa nii moo la quoi am na si loo xam ne nii boo nekkee ci gox nekk koo xam ne boo jógee gars yi jóg kooku tey ñi fi nekk ci commune yi dañ see war di dugal seen loxo di jàppale jeunesse bi moo loolu parce que am na loo xam ne nii pour jeunesse bi la quoi moo loolu quoi kon nag quartier bi benn saa nii bu nawetaan amee ñu jox ay subvention di def lépp tey bu mbër bi amee combat war nañoo mën a jóg xam nga taxaw ko xam ne benn saa nii mbër mi nawetaan bi sax waa gox bi la seen biir mais tey mbër mi day dem pour teewal gox gi yëpp ba loolu quoi ñu dugal seen loxo mais tey benn saa nii yëpp doo si gis dara après moo war a bii benn saa nii ñu waxtaan ak fan si club bi ñoom Talla ji nekk Yëmbal ñoom Moussa ji nekk Marta Bes ñoom Ndiaga ji nekk fii secrétaire général bi ak yenn gars yi xam ne benn saa suñu nit yu baax lañ benn saa nii xam nga ñu dugal seen loxo waaw ñu débloqué xaalis bu weex tal te ko stable jënd ay billets moo tax nga gis stade bi ni mu keroog ni mel ko waaw macha allah moo loolu quoi. Mame Balla si biir géew gi gëj nañoo gis Mame Balla top 5 gëj nañ ko gis nag ana Mame Balla boobu avant tout. non Mame Balla boobu moo fi nekk naar. Mame Balla boobu nag gis naa Mame Balla. non naar c'est que journaliste say question moom da nga koy dugal benn saa nii pour mu saf rek. mais xam nga ne benn saa nii Mame Balla ñim naataangoondool si làmb ñim départandoo ak ñim nekkandool si làmb am na si ñoo xam ne tey benn saa nii yaa na leen yàlla jëlee ci xat-xat yi leen teg wala ñoo xam ne nii yàlla da leen may wér-gu-yaram yàlla na leen yàlla may wér-gu-yaram man bokkuma ak ñooñu man damay entraîné man li ma def maa ngi ko def man maa ngi ànd ak wér alhamdulilah rabbil alamin maa ngi ànd ak sumay rakk maa ngi nekk si terrain bi te su ma demee benn saa nii ànd ak sumay rakk su ma demee maa ngi nekk ci kanam nekku moom mbër bu mag bi xam ne da ngay dem si écurie bi benn saa nii nekk ci ginnaaw wala di beru wala noonu man damay ànd ak samay rakk fajar ànd ak samay rakk ngoon di booy di def loolu laay def sama yaram moo loolu màgguma rek bëri benn saa moo loolu quoi dama nekkan nogo daara dëgër bëri nekk sama yaram moo loolu bokkuma ak ñi xam ne tey mën nañ taxaw di xalaat ne bëri bi lii la te seen yaram du ko mën affaire noonu quoi man damay entraîné maa ngi def li moo def mais xëy na làmb bu nekk boo ñëwee ak làmb ni ko attambee combat yi ñoo doon bëri bu njëkk benn saa nii nga gis yéen extraordinaire yi ñooñu da ngay gis ñooñu bëri bi ngay bëri moom da koy laaj
mais booy tey benn saa ñi nga war a bëre tey booy bëre ñoom tey benn saa li ci gën a assuré mooy fexe ñu bañ la jàpp si galaaj benn parce que à 99% seen combat ci galaaj ko def. boo nee kon booy galaaj dañuy bëre ak moom ñi. non benn saa booy joxewuñ dépasse joxewuñ dara luñ leen may ñu leen jox sëriñ si kon tey benn saa boo amee combat li la am ëpp njëriñ mooy ki ngay bëreel intéressé wu la da nga koy jàpp ak non li la intéressé mooy défendre sa bopp benn avant tout man loolu laay def benn bi mooy demal nga wuti doole ju wóor entraîné ji parce que boo ñoo am doole tamit da nga mu leen affronter man ñaari laay la jëndi boo jëlee ci biir làmb ji da ngay xool lu làmb ji laaj nga def ko. kon Anaconda bi ngeen dal xam nga ne am na doole. xam na ne am na doole mais xam naa ne moom tamit xam na ki mu dajal. dañoo gis biir bëre bi ngeen bëre ñaar wàccante ay coups nga fax ko mu ñëw mu def 3 appuis gis Mame Balla taxaw. Anaconda ma faqaat ko mu def 4 appuis dama ko faq mu def 3 appuis. moom 4 appuis da si am. waaw si waaw mais naar rek xam nga. naar gis nga xoolal yow suma nit nga man def naa sortie ci guddi gi 2 fois démb sa naataangoo yi ñoo nañu fi plus de 4 fois mais yow suma nit nga moon nga ma woo ma la naar def naa sortie wax naa li ma xaw pare mais yow yàlla foofu ñoo boole su ma amul combat ñuy jëflante ngay jëflanteeg waa équipe bi jëflanteeg samay morom di jëflanteeg su ñëwee sax stade boo loolu kon tey boo ñu woowee li ñu waxoon feneen sax moo tax yenn yi ma wax feneen sax maa ngi ko éviter di ko bañ a wax fii nii pour nga am actualité yu bees sax. mais nag mais logique quoi. yow xam nga ne làmb ji dafa am coow te xam nga ne làmb ji dafa am kadap bi. foofu bi nga ko fàqee ñëpp dañ ne Mame Balla dafa taxaw xaar ba Anaconda jóg yegg ko fenn fi. mais fàq 2 temps la dama ko fàq. le 3 muy fii ci air bi man la bu doon dama la si sa ba si géej nekk dama ne dafa lab dama ko fàq muy raam muy fii ci air bi. bi mu ñëwee def 3 appuis ma gis ne benn loxo mu ci man. boo yaa ngi am repère bi nga ko fàtte. maa ngi am repère maa ngi koy xool ma xoolee action maa ngi koy xool nii ma jàppaat fi ma jàpp si sewal noonu baaxul ma jàppaat si épaule bi jàppaat si bopp bi faxaat koo pare déplacé waat bi mu ñëwee fa la def 4 appuis booy mën naa bëre ñoom tuuti ma jàpp seen ngemb. non man mën naa bëre yooyu noonu man mën naa bëre tuuti ma jàpp seen ngemb. X9 laay kontaagal laaj ko mun nañ bëre lundi ba vendredi. bu ñuy jàpp ngemb benn yoon lay am wallaahi lazim billaahi wallaahi taala ñu xool ne si biir def na 4 appuis def na 4 appuis ngeen bëriwaat mu daan la foofu xanaa VAR ñëwul woon wala. VAR ñëw na loolu ma jaaxal arbitre dem na VAR ñaari combat ci combat booy rawatina grand combat bi te li ma jaaxal tey benn saa nii action bu amee ba ñaan am na jël wa amul jël parce que bu ma ko fàqee premier ab 3 appuis bi ni ñëpp dañoo yuux ma def deuxième fàq bi 4 appuis bi ñëpp yuuxuwaat pël bi ñu ngi yuuxu kon am na lu ñuy réclamé am na ñoo xam ne sax booy xool bi fàq bi am booy xool image yi jóg ñoom ñu ngi jóg di taxaw di zibilé sooy xool image yi yaa ngi koy gis quoi ñi nekkoon sama camp parce que xam nañ ne action bi am na jël am na quoi léegi yow arbitre yaa dee foofu noonu yàlla dogal nga bàyyi action continuer ba beneen site am mais tey da ngay dem nga consulté wu. laaj say juge. non ba la si da ngay dem consulté wu VAR. c'est normal parce que VAR loolu moo ko tax a jóg. moo tax Ada Fass la dëgër bi nga ñëwee benn saa nii jëlee bi mu amee site bi dañoo xam ne ñëpp xam nañ ne 99% Ada Fass daan na moo jiitu. mais arbitre joxewul. dafa respecté VAR bi dem consulté wu xool mu gën a leer mu ñëw joxe. kon su ma déggee Mame Balla dafay mel ni. gars yi dañoo war a yemale mbër mu ndaw ak mbër mu mag. comme fi amul mbaay yëpp Ada Fass damaa gën a nekk mbër mu mag ci laa bu fekk wërsëg yi ñoo bokkul te. li ko fi indi benn instant yi keroog loolu laa def mooy duy stade bi. moom fees 30 bloc laa jël teg ko tas ko géejuwaay yëpp benn instant yi gars yi fees dellu si stade bi moo loolu tey loolu moo fi indi booy loolu war a benn instant ma ne làmb dafa soppeeku benn xar-xaram léegi da ngay daan mbër sax toog di xaar léegi kon benn instant yi kon loolu soppeeku nañ doxee ni làmb di doxee mooy war a ñu def noonu stade bi Ada Fass gën a nekk mbër bu mag. bi nga ko daanee bi nga xëyee si lendemain bi ndax def nga li la yoon may. waaw c'est normal. xam naa def na seen président écrit. waaw c'est normal parce que règlement moo ñu tënk ñu ñëpp règlement moo ñu tënk ñu ñëpp. comment sa ménagère. Mbaye Diallo. Père Mbaye Diallo. ménagère règlement moo ma tënk man tënk promoteur bi tënk sama ménagère tënk mbër yëpp. règlement boobu mooy li nga war a def. mooy def li nga war a def lamb xam nañ ne carrément fes jël la dos jël la épaule jël la bopp jël la 4 appuis jël la léegi nag benn saa nii boo ñëwee benn saa nii nga am sa site bi validé wuñ ko ba beneen site am ñu validé site boobu noonu da nga def sa règle da nga def sa li la yor moo rek li la yor may muy règlement
gis nañ ko fii si Sa Thiès Reug Reug. waaw Sa Thiès am 4 appuis arbitre moo lool nee nañ bëriwaat. ñu bëri Reug Reug daan ko ñu jox Reug Reug victoire Sa Thiès dem topp règlement ñu jox ko victoire loolu yàgg na ci làmb mais problème moo tey man benn saa nii man li ma doon neex mooy jox ma ko si biir stade bi. waaw loolu la ñëpp di condamné. waaw après te benn saa nii boo dugalee def sa régul après benn saa nii bu ñu joxee sa ndam tamit xaalis bi nga dugal sax da koy ñàkk tamit. 25 000. waaw te arbitre bi benn saa nii benn sanction doo dégg ne dal na ci kaw moo loolu. mais benn saa nii tamit làmb dañoo war a mën a tolloo ñëpp bu arbitre di bu mbër di jël sanction promoteur bu wàccee yoon jël sanction manager bu wàccee yoon jël sanction yéen journaliste yi sax reporter yi ku ci def lu wax jël sanction gi léeg-léeg nga gis journaliste bi nga xam ne day ñëw ñu ne ko kii instant bi àjjañ ko dootu wàcc. waaw moom gisal naa ko sa bopp. waaw gisal naa ko sa bopp kii dootu wàcc gis nañ ko du benn du ñaar. journaliste yoo xam ne du ma tudd dañuy ñëw ñu leen kii sanction dafa dal si kawam na yëg ko tribune. waaw kon tey benn instant nii loolu war nañ ko war a mën a dem bay laaj la axlu làmb dëbb la. kon su ma déggee sa wax ni sanction di amee si mbër meeg ñëpp arbitre yi war nañ di ko sanction xam ne Mame Balla xam ne arbitre sàngam lañ ko sanctionné. arbitre bu boobaa bu ëllëgee benn saa nii bu saa sud yu mel ni amee benn saa nii dina xam ne kat lii sanction mën na ko ci mën a fekk mais comme lii leer na dina def comme ni def Ada Fass dëgg dem xool VAR ba pare consulté wu ba pare ñëw joxe lu leer. foofu kan mooy faute bi ko nga yaakaar. c'est l'arbitre VAR am na yàlla day atte rek bëgg dem moo jaay la dëgër bëri Ada Fass parce que ñoom ñoo tijji làmb ji 4 avril ñun ñu bëri le 13 avril ñaari combat yu tegaloo la. waaw làmb doon doxee beneen xar kanam ñu aj ko ñu tijji ko tey bi arbitre bi ñëwee keroog bi ñu def ñëpp ko sali parce que dañ ne doon la dëgër moo daan mais comme VAR ngi fii na dem xool consulté wu ñëw joxe loolu dafa gën a neex. sport day avancé kon tey bi ñu ñëwaatee semaine prochaine ñu xewle ñu ñëw. ñaari site am ba tey géejawaay. waaw ñaari site am tey dama nga consulté wu nga xool premier site bi après coow du am boo xoolee premier site bi da ngay gis loolu leer nga xam ne lii am na 4 appuis la nga joxe victoire loolu logique na wala logique moo gën a yomb mais tey benn saa nii nga toog bëgg a xaar nga bàyyi premier site bi jàll deuxième site bi ñëw nga faral di ko dem après moo loolu après mbër bi day topp dugal recours tey bu ñu ko joxee victoire am ñu ne mbër bi jox nañ ko victoire am après loolu la si yem quoi ay supporter rek ñoo koy xam ne moo loolu quoi. fi mu toll nii Mame Balla gannaaw bi nga jógee ci Anaconda fi mu toll nii Mame Balla fan la jëm ñan ñoo nekk si xelam. naar man instant bi benn mbër nekku sama xel xam nga lu nekk sama xel. ñaar laa dese si làmb. mooy ñu jox ma sama gëdd ci làmb mooy fay ma xaalis dafa jot. benn bi mooy am naa victoire yoo xam ne benn saa nii mbëri fii fayoo ko yenn kase yi amuñu ko. comment ñaar combat nga def ren. maa ngi si 27 tey. 27 combats bii mooy 27 combats xaw ma. ñaar victoire. xaw ma 17 victoire lañ ma xaw ma keroog la laa toog fële. Kewel Info ak gars yi moom nekkoon kii di nekkoon suñu làmb xaw ma Assane Waalo xaw ma Assane Waalo. man ak moom mu expliqué samay victoire. xam moom suñu làmb la nekkoon yàgg si ak ñoom démbale fa quoi di expliqué combat yoo xam ne yàlla xam ne fàtte woon naa ne bëri naa bu ci boolee combat bi ni fekkee report bi génn. waaw parce que xam ne si ngay am 18 victoire. waaw. yow ak ñoom Momar Tall yi ñoo départ. ñu ñoo départ fii nii moo loolu. billaahi wallaahi taala yi. c'est que man bëri may bëree booy xamuñu ko. kañ lañ koy xam. non mënuñu duñ ko mës a xam. da nga duggaat parcelle wala nga génn parcelle. non fu ma daal baax na. ah parcelle am nga fay adversaire de. bari nañ man am naa fépp adversaire. ah parcelle moom dafa mel ni gis naa ay adversaire comme jiwoo nga si xale da ngay dugg jëlaat parcelle xale wala. non ku ma am baax na. dafa am ko de. ku ma am baax na man en tout cas dañ ma fay rek. l'essentiel li ma bëgg mooy. dañ ma fay ci làmb. parce que damaa daan caat yaraax. ci xale. daan Tapha Mbeur ci xale. frais de leen ba pare toog di xaaraat. ñoom ñuy bëre non xam nga yooyu sax garaawul. comment la mais parcelle daan naa fa yaram de. waaw sama kanam. moom la moo ko nuwoon. daan naa fa malam ñaani. sama kanam manga 2 moo ko nuwoon école it manga la nekk fa lañ ma joxe avance bi sax biir parcelle lañ ma joxe avance bi kër manga buntu kër manga lañ ma ko joxe te boobu daanoogul woon. daan fa Tapha Mbeur. waaw sama premier grand combat Gaal Ndiaye laa daan. Gaal Ndiaye benn. parcelle mbooloo. maîtrisé naa leen. di nuyu waa parcelle yëpp sama mbokk saa yi fa nekk yëpp. waa marché police bi tey moo loolu ñu ngi leen nuyu ñoom ñëpp. fi ñu toll ndax avance Talfa bu ñëwoon Mame Balla pare pour jël ko. dañ ma fay Talfa wala Dame Sène. fay kase. Talfa. non man de dégg nga ma la wax xam nga mooy pas intéressé avant tout naar. kase muy leer. 30 bolok bu du caaxaan. jërëjëf ci 3000. waaw tigge 3000 bolok bu nekk 300000. Cheikh Issa Dieng. tey waa géej waay ngay gis yëpp
Guédiawaye yaakaar nañoo bëgg soutenir Mame Balla comme lu mel nii wala lu ko gën a raw mais yàlla xam na ne keroog jour bi fii nii booy dañoo am coow police la ñu mujjee woo ñuy moo loolu gaale bi ma nekk nii fi lañ doon ciyee billet yi joxe billet yi mais yàlla xam na ne buntu kër yi dañ ko dajji mbaay bi ne ko si buntu booy fi la ñuy yéegee police lañ mujjee woo booy ñi amul billet sax am pagaay ñu ngi fi foo xalaat doomu aadama nit jógee na fa moo loolu ay nit dañu ay booy yu jógee Kër Massar di faran fii nii barki alxuraanu karim kon tey benn saa nii ñun xam nañ ñu mu demee Balla Gaye Modou Lo ñoo gën a seet si làmb mais tey seen làmb ay ñoom Siteu da ngay gis ku jógee goxoo gox ay Gambie fu ne rek moo parce que boo demee dañ lay garanti la billet ñun yàlla may nañu loolu ñun international lañ dem bëri nañ sax ba bëri Europe. kon ñëpp kon ñun ñëpp xam nañu mais problème bi mooy tout le temps bu yàlla dogalee ba amee combat di ko xaar ci autorités yi xam nga benn saa nii billet du mën a jàppandi léegi am na yenn boo yoo xam ne duñ mën a dem esaat waaye dañuy dem ba benn esaat toog ci bunt bi di xaar benn saa nii day gis mbër bëree ba pare esaat bi fees mais tey bu mbër bi génnee ci biti li ko doon xaar si biti moo ëpp li ko xaar si biti li nekkoon si biir ànd ak moom gungewaat ko. gis naa ko combat bi. am bagaay. gis naa ko am bagaay loolu day am mais nag problème mooy léegi ñun ñu xam ne làmb dafa am lu muy doxee ñun ñu dañoo bëggee promoteurs yi xam nga ne benn saa moo loolu ñoom Makan Mbengue ñoom Abdou Aziz Ndiaye ñoom Baye Ndiaye. Fallou Ndiaye mi ñu dëkkoon ak Buraax ñoom ñëpp benn saa nii moo loolu promoteurs yi fi nekk yëpp. xam nga damaa dégg Fallou Ndiaye damaa dégg mu def benn sortie mu ne ku pare si yow at Anaconda nga dem si le 13. waaw dégg naa sortie bi ñu ko nuyu bu baax Ndiaye production. Mame Balla pare bu dem le 13. maa ngi koy nuyu bu baax mais Ndiaye moom xam na bu bëggee jaar tëgg sama combat xam na ni mu war a def tëgg ko moom parce que sortie seeg def ci la moom comme ci moom lañ mujjee rek benn saa nii. moom bu bëggee tëgg rek xam na nu muy def à 10% rek léegi benn saa nii lamb day am quoi mais nag benn saa nii ñu ngi taalal loxo moom ak yeneen promoteurs yëpp mais benn rek leen rek lañ bëgg ñu xam Ndiaye li ma waxoon tey yow lépp def naa ko saa boo ma convoqué heure dama ñëw toog 2 heures de temps ba 3 heures de temps muy shooting muy jàkkaarloo muy face à face ak lu mu muti am dama ñëw toog 3 heures de temps di xaar doomu aadama yi ñëw parce que li ma bëgg mooy benn saa nii ma respecté sama parole bëgg nga respecté ma pour nga respecté ma nag foog ma day tax benn saa nii man lépp lu ma wax ak yow ma respecté ko ñëw naa signature dernier moment sax bi ma ñëwee xool sama abonnement heure bi ci nekk dem naa ba gis ay nitu CNG dégganteeg sama ménagère gis ñëpp benn saa ñu xamal ne ma heure bi amatuma droit sax nekk fi mais dama faa toogaat plus de 3 heures de temps di xaar affaire bi commencé signature bi midi la commencé 10 heures lañ ma xool na ma fekk man 9h40 dafa la ma fekk ma toog arène nationale man seul ak X9 shooting bu amee benn saa dama ñëw toog di xaar journaliste soo bokk journaliste yi ñëw faat ma pour ñu commencé jaakaarloo bi njëkk am mag booy bi toog naa midi laa fa nekk toog fa ba 17h booy bi soog a ñëw par respect. loo xam ne booy bee ko doon def. par respect rek. nga dabu si ko. ma def ko par respect parce que da ngay def loo xam ne tey Fallou tey beneen comme promoteur yëpp ay xarit lañ moom dina sawar si yow pour tëggaat la mais beneen promoteur bu ñëwaat tey pour tëgg la Fallou dina ko Mame Balla mi di wax dëgg yàlla ku góore la nangam ak nangam mooy war a benn saa nii ak lu mu mënti am rek benn saa nii bul xool ne lii la ma yoon may mais del toléré tuuti quoi. di comprendre di am compréhension tout de suite. message bi ngay lancé nekkul pour yow. pour mbër yëpp la. non pour mbër yëpp la. àdduna amul solo parce que tey boo amoon fii bànneex ñoom waa axlu lamb yëpp koy ñoo fi ñëw ñaan ma ko yàlla boo amoon naqar waa axlu lamb yëpp koy ñëw kon tey si biir liggéey bi demee si lañ mën a comprendre si lañ mën a jaamonte yàlla quoi moo loolu mooy comme maa yow naar démb fi laa nekk ak sa collègue Lamine Ligue TV ma def 6 émissions mu woo ma ne ko Lamine man de génn naa mooy bëgg a dee gars mu ne en tout cas ñëwoon naa si gerte dimanche ñëwaat te coow li bàyyi na foog ma ñëw jël si la si mbedd loo fekk ak booy jël ma bi ma ñëwee instant bi ni may wax ak yow nii maa ngi contrôle pour nga am actualité ba tax lii yu bari li ma waxoon fële nii su ma si naree cux ak yow rek dama effacé waat sama xel sama mental jéem ma waxaat leneen image yëre yi ma émission yi ma def yëpp dama leen respecté sax ku si nekk yëre bi ma sol sax de sa yow émission sa morom bu ñëwaatee même pas 30 minutes dama dem sumeeku yëre boobu defaat benn solaat beneen yëre nit ki da koy jox ak xam ci liggéeyam moo loolu quoi comprendre ko quoi moo loolu quoi àdduna amul solo quoi. waaw yéen ñoo far. waaw ñu ñoo far yow suñu waaye nga ñu comme ñeneen ñi affaire yi quoi kon tey benn saa am nga droit sax doo ñu woo jékki-jékki rek ñu fekk ñu toog bu fekkee nekkuñ ci contrat nekkuñ ci dara loolu ñëw fekk ñu toog rek nga ne lii laa bëgg da koy am c'est normal parce que ñun tey am na fu ñu toll jékki-jékki rek war a bëgg a def sortie bëgg am benn actualité bu ñu bëgg a jàllale wala conférence de presse yéen la ñuy woote saa kaay damaa ba wax te duñu leen jox paas duñu leen jox dara fay ñu leen yéen fay seen bopp yéen nee na wut lu actualité bu ngeen mën a teg ci table rek benn saa nii moo loolu quoi di ñaan yàlla suñu làmb ci ñu jógee
képp koo xam ne am nga si jafe-jafe sama dëkkandoo yi ñu jégal ñu parce que jour làmb ji koñ bi ni mel maa day taali ak cause dëkk ak mbër moo métti na quoi teli karo bi yëpp ay see akis bi yëpp ay see jóoboo bi njóobeen Arlem X9 nag mention spéciale ak waa Atlem suñu Assane bi ñoom mention spéciale Père Goro sama entraîneur macha allah Grand Ron entraîneur Waalo Lamine Golo mention spéciale ñooñu su may nit lañ Lamine Golo gis naa sax sooteem démb day wax muy gars yi duy wax ay 4 appels am na saa yi di wan ko amul ak amul daa génnee téléphone am ne ko muy nii wan ko sa mbokk journaliste mu xam ne lii gis waaw mu ne ko lii man lii laa gis lii 4 appels la waru 4 appels mu ne ko 4 appels la sama nit la sama waay la sama lépp la dama koy déglu si lépp di nuyu Ousseynou ak Assane tamit bu baax a baax mais en tout cas man maa ngi ci li ma war a nekk semaine bii laay toog gisanteeg yéen def li ma war a def remercier ñi ma war a remercier lundi prochain ma tegaat samay entraînement nekk ci li ma war a nekk du ma nax sama bopp jabar nawle la yaay nawle la doom nawle la xarit nawle la ñuy dox sa mbër mi dox ñaan la sa mbër mi entraîné wul loolu ku nekk war nga ko moytu respecté sa bopp bëgg sa bopp xam li nga war a def nga def ko yàlla nag moom ndam mais en tout cas ndekal defal li nga war a def bu affaire bi jotee nga xare def yëfu fula ak fayda ak xam-xam mais bëgg a bàyyi ba am combat soo ko jóg dekk si terrain bi ñun joobeewuñ noonu te duñ ko digal suñ benn rakk école li Walfadjri moom mujjee judd fii nii moom mujjee judd si géejuwaay mais tey yàlla dogal na biñ si yegsee ñun ànd see grand góor ñu ñëw mu jox ñu ndigal ak G X9 ñëw nangu Dame Junior nangu Balañ nangu Caatu Arlem nangu Fils de Goro nangu soo la moo loolu booy saa mu toll nii mooy ñoo ubbile làmb ji Dame Junior moo ci ëpp coow rek nekk si moo loolu mais éléments yu dangereux si biir Walfadjri Dame Junior yaa na ko yàlla lafal cat ñun yàlla ñu yàlla dàqal seytaane rek macha allah moo loolu bëgg nañ si yow bu baax naar kon ma lay remercier bu baax a baax a baax a baax di wax kii mooy Mame Balla nee naa la bi ma koy xam boobu xale laa téere bën moom at Momar Tall ñu daan yóbbu Assane Tall turandoom pàkk naajo mu fay bu rek booy fay bii ni nekk équipe parce que nekkoon équipe bàcc séras mba pat suba teel xam nga loolu yàgg na kon Mame Balla ñu ngi lay remercier bu baax a baax a baax la ñaanal bonne continuation waaw di ñaanal bonne ko sa rakk yi nga am yëpp yàlla suñu borom defal leen si du kaw seen njort ñun ñëpp ndax yaay mag yaa war a jiitu ñu topp sa ginnaaw kon ñu ngi lay remercier bu baax a baax a baax di jox sa wàccuwaay la wax làmbang sa kanam sa xale nga li ngay def xam nga ko li ngay bëgg xam nga ko kon nga góorgóorlu gën a xamaat fi ngay teg sa tànk bu baax a baax a baax li nga indi bii passé war dañoo gisaat beneen Mame Balla prochain combat di bëggee waat ñëpp di ziaraat ñëpp Alaaji Fodé tey émission bi dama koy may seexam moom laa koy may muy Momar Tall borom Tivaouane Peulh maa ngi koy ziar bu baax a baax danaa champion ngi noonu jàmbaar ak noonu dara nag noonu moom Momar Tall nekk mag si Mame Balla maa ngi koy bëggee bu baax a baax di ko ziar di ko jox wàccuwaay ba tout droit lay doon ko nuyu bu baax a baax suma mbokk la suma lépp la rakam Assane Tall mooy Mame Balla numéro 2 ñoom ñaar ñëpp cat leen jàpp rek mais Assane Tall ba léegi weesul Assane Tall looy xool si Mame Balla lu ko raw mu si moom kooku benn saa nii bëgg dem ma jaale bëri fi grand combat daan ba pare benn saa toog di xaar moo loolu mais laa moo xam rek lu yàlla tudd rek moo si nekk quoi moo loolu nit day da nga siy nekk 5 ans di ñëw nekk ci 1 an am ci coow boo xam ne moo loolu quoi mais maa leen nuyu baax a baax. jërëjëf Fodé tout droit lay doon borom point say Assane nañ dem.